ci yéen kaay ak Omar Bun Khattab Gueye mu ngi toog ci biir studio bi Omar maa ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar bu baax Fatou. lii gën a fës ci xëtu yéen kaay yi dañ koy door ak Walf Quotidien. dañ koy door ak Walf Quotidien ak li ñeel ministre yi ginnaaw ba nu falloo bu leen folle nag seen dund day soppeeku bu baax a baax Walf Quotidien tey jii def ci dossier bu yaatu ci salaire yi ñu doon am naka noonu logement yi ak oto yi ab ministre boo xam ne waxtaan nañu ak moom te mu nekkoon ci ab gouvernement moom nag nee na passeport diplomatique yu doomam yi ak soxnaam yi naka noonu njabootam ak li jëm ci logement de fonction du dëkkuwaay waaye naka noonu karange gi mu amoon lépp ginnaaw ban ko follee dañ koy nangu ci moom maanaam day folleeku ak i terangam loolu nag di loo xam ne ministres yi dañu koy dund dañuy nekk ay ministre nga leen di ñee waaye ginnaaw ba leen futtee jëlee leen fa ñu ne la ñuy dund day doon dund gu tar goo xam ne lu doy waar la yéeni kaay bi di Walf Quotidien def ci gëstu ne lu mu yàgg-yàgg juróom benn weer lan appal ab ministre ngir mu doon ab ministre ba pare garder ab posam Walf Quotidien dellusiwaat ci bu baax a baax Walf Quotidien tamit dellusiwaat na ci rek lii di loi d'amnistie bu Karim ak Khalifa Ababacar Sall kii di Mimi Touré wax ci xalaatam naka noonu Birahim Seck ak Bougane Gueye Dany ak loi boobule ñoom nag seen gis-gis daf mel ne loi bi fas yéene wuñ kaa wote ndaxte dañoo gis ni daal dil la ci wàllu politique ni ko Mimi Touré waxee ci yéenekaay bi di Walf Quotidien moom nag Mimi mi ñuy jiin dil ma ngay jiñaate dil ci yéenekaay bi di Walf Quotidien ñeel lii di amnistie bu Karim ak Khalifa Ababacar Sall di fàttali ni Mimi ci mbiri traque des biens mal acquis bi ñu koy teg ci kaw Karim Wade Mimi moo nekkoon premier ministre wala ministre de la justice bu Sénégal. Omar Bun Khattab mu mel ni même sujet bi moo nekk fële ca l'Observateur. L'Observateur wax ci ndëgg sërëx yoo xam ne rek amnistie bi mën na ko am ndëgg sërëx yi mooy xaalis bi bokk na ci li jëm ci wàllu réhabilitation ci wàllu ko politique doon yoon yoo xam ne lu bari moom mën na leen ko jural waaye ci wàllu xaalis li ñuy wax contrainte par corps maanaam alal ji leen doon toppee est-ce que alal jooju leen day doon alal ji naax saay moo tax Walf ki yéenekaay bi de l'Observateur def ci gëstu ci boobule amnistie bu Khalifa ak Karim mu mel ne rek fët taxalul mbaam ak i noppam. ci géeru politique gi ba léegi dem ba Sud Quotidien. ba léegi ñu des ci ak kii di Benno ak li muy laaj ndombal tànk député kii di Mimi Touré yéenekaay bi di Sud Quotidien ne Mimi Touré ci assemblée nationale waa Benno yi naan na leen delloo seen poste loolu mënta ne mbir la moo xam ne bu dee ni waa Benno dañ ko jël def ko ab xare ngir daanee ko kii di Mimi Touré bu yeboon ñu teg seenu ko ngànnaay yéenekaay bi jox kàddu Moustapha Diakhaté ancien président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar nee na Mimi amul benn risque boo xam ne da koy courir Cheikh Oumar Sy ancien député wax ni Mimi kenn mënul dara contre moom bu dee Hélène Tine moom tamit doonoon député bu AFP na loi bi waxul ni nit ki fippu doonoo war a jël lii di ndombal tànkam waaye Mimi démissionné wul benn yoon waaye tamit waxul ni bàyyi na Benno Bokk Yaakaar Mimi kay dafa fekk ne dafa mer rek moo tax poste bu député am moom mënu ko ñàkk moom kooku lay di Mimi Touré. ñu dem ci l'info ba léegi des ak Mimi Touré mi wax ci mbiri traque des biens mal acquis troisième mandat ak assemblée nationale ñu tànn rek ci li mu wax ci mbiri traque des biens mal acquis nee na loi amnistie bu eggee assemblée moom Mimi Touré doonul koo xam ne da koy wote ndaxte daal dafa gis ni ab deal politique la jëmale ci Karim Wade ak kile di président Macky Sall loolu di kàddu yi Mimi Touré. 24 heures. 24 heures dellu ci Amadou Ba ak taxawaay bi mu am rawatina ci ibiteg école bi ak taxawaay bi mu ci am ak yenn ci yéene ak naal yoo xam ne am na ko moom kookle di Amadou Ba ci yéenekaay bi di Le Soleil nag ci rentrée bi ak taxawaay biñ ci war a amal moom Amadou Ba dellusiwaat na ci bu baax a baax ak nguurug Sénégal yéene ak niisar ak ëmm yoo xam ne am na ko ngir taxawu ibiteek l'école bi ci atum ren ji di fàttali ne Amadou Ba yéenekaay yëpp xëy nañ bind ko mooy jéegoom yu njëkk yoo xam ne tey jii teg na ko ngir mën a soobu ci liggéey bi. ñu dem ci Libération. yéenekaay bi di Libération dikk ci beneen ministre boo xam ne doomam nag mooy lëmbe di def lu ko neex li naan doomu buur la mooy doomu kii di Mariama Sarr moom nag auto présidence de la république la yoroon mbëkk ñaari nit bokk na ci ab borom moto boo xam ne dakaa mbëkk ba gaañ ko xale bi nag du tey jii la mës a def lii maanaam li muy def di ko defaat la maanaam da koy def te dara du ko ci fekk di li koy dëggal mooy ginnaaw ban ko nëbbee jant bi ginnaaw bi dañ kaa bàyyiwaat moom kooku lee ginnaaw jéyee gu mu def mbëkk ay nit ci loo xam ne daal dafa mel ne ab tayef teg ci oto ba mu doon dawal oto réew mi la maanaam oto présidence de la république. ñu dem ci bés bi le jour. yéenekaay bi di bés bi le jour wax rek ci wàllu napp gi nag doxul fii ci réew di Sénégal mu def ci gëstu bu yaatu dem na ca Kayar Yaraax Yoff ak Caaroy Géej
ndaxte la fa yëngu ci ay soxna ci wàllu defar jën ak copparni ko toll nañ ci 300 ci ay soxna waaye tey jii ñoom ñëpp ña ngay tendeefal maanaam xëyatunu gontootunu waaye te seenuk liggéey doxatul benn yoon loolu nag la ko indi mooy géej gi moom moo doxatul waxuma la sax lii di keccax waaye yaaboo yi bi ñëpp jàppoon ni baadoola bu doon ni amul yax du ko jëfandikoo baadoola boobule moom ak yaxam sax kenn gisatu leen ci géej gi loolu la yéenekaay bi di Le Bés bi Le Jour wax. ñu daal di ko jeexale ak yéenekaay tàggat yaram Stade Quotidien wax nag tey jii ci ndaje yooyu am ci Angleterre ndaje yooyu la bokk na ci ay ndaje yu rëy yoo xam ne bokk na ci Manchester United ak Manchester City waaye tamit bokk na ci Tottenham ak Arsenal doon ay jongante yoo xam ne ñi ngi koy xaar fële ca Tugal bu dee ci Italie am na ci tamit jongante yoo xam ne yu ci mel ne ay Inter Juve ak Milan ñoom ñëpp dinañ yokk seen ko jéego bu dee Olympique de Marseille moom dafa gagné moo tax jamono yi mi ngay jël pression bi di ko teg ci Paris Saint-Germain ndaxte ginnaaw ba Marseille gagné contre Angers Paris Saint-Germain day daje ak Nice te faaw mu gagné ngir mën a jëlaat première place bi ca Ligue 1 bu France. dañ koy jeexalee ak lamb ji ak sunu lamb. Siteu Papa Sow combat la boo xam ne daa yàqu woon ginnaaw ba ñu dooree ab ndënd kii di Papa Sow. combat boobu leen nag tëggaat nañ ko yéenekaay bi di sunu lamb dellusiwaat ci ne nag démb mooy daje bu njëkk bi daje boobu leen nag ñaari mbër yi ku ne yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci sa morom bu dee ni kii di Siteu nee na combat bi warut a gaaw maanaam dafa war a doon combat boo xam ne dafa war a yéex faaw ñu jokkalante ay koppañ dóorante ni ay mbàccum gerte kenn du may sa morom dara gi bu dee Papa Sow nag nee na ko nag yow Siteu maanaam sama bët jéggi na la ñun ko lu tax Papa Sow ne daje na ak Balla daje ak Lac 2 daje ak Ama loolee ko war ñaay wàcc ko yaakaar naa loo waraat rek doy tuuti. Omar ku yëg